bu ñu jaawale nag lii du single album la te man sama album yi jot a génn yëpp xëy na nag xam nga nit nag moom soo koy déglu soo ko bëggee di nga am temps déglu ko waaye nit moom soo d'accord bu génne woon asamaan ak suuf sax du tax nga ne waaw man sama album mosuma génne album te amul tem amul lu mën a lu nit mën a jàpp sama soppe ci lu mën a jàpp parce que man damay woy prix bi nga xamante ni au moins dinañ ma déglu xel ah dégloo ma xol aussi parce que liy jógee ci xol la jóge mais ku bëggul waaye mënul déglu waay wala boog bu koy déglu dañ dugg ci nekk pakkan bi ba doyal su génnee def na leen donc thème moom yàgg naa ci li tax ma dellu ginnaaw nag c'est parce que bëgguma daal li ngeen ñi di daal damay bëgg di way autrement loolu sama choix la ma am équipe bu mën a bind mën a liggéey ko beneen bi ci topp Papa Diouf c'est mon grand frère wax naa ko ba tey bi Papa Diouf di dund maam ay bàyyi ñëpp ne bi day malaat kuy sa wekkat ma ne leen Papa Diouf waaw nit ki nag bu dee mooy sa waykat Pape fekk naa ko fu ne bokkoon naa ci ñi gën a natte dara ci soirée bi fekk naa ko fu ne donc c'est mon grand frère